asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà ñu ñëw ci Boy Ndoye mi Boy Ndoye voilà booy bi ñuy wax Ndoye voilà Ahmed Ndoye gis nañ ko rek ba léegi rek moom daal mi ngi topp télévision yeeg site internet yi rek voilà booy soo amee maanaam gis nga lii la ñuy wax saa su nekk ci réew mi boo nekkee ndaw nekk jeune nga doon espoir lépp nekk sa kanam da ngay profité ci loolu balaa ndaw lee jeex voilà li tax ma wax loolu mooy métier lu baax la métier. boo ko amee doo tala nekk fii sax di wër ay télévision gi site internet ak yu kenn xamul di wax parce que sa métier dafa noble sa xam-xam jàng nga ko bi ngay gone da nga koy exploité bi nga nekkee mag waaye lii yëpp ñàkk métier kese moo ko waral ndax bu fekkoon am nga métier dëgg mu leer na li métier bii moom sa waay yaa ngi ciy gis sa bopp doo tal di nekk ci ay site internet ki seen YouTube ak fu ne nga dugg fa di attaqué ñoo xam ne nii barki dee moo njaay dong lañ jël réew mi chaque jour saa su nekk ngay layee ko wax te loolu yaakaar naa ne réew mi du ko weesu soo nekkee ndaw nekk jeune da ngay dem liggéeyi boo amul métier yaa ko teg sa bopp métier dafa baax lool ci ndaw voilà métier baax na lool parce que lii ngay wax nii sénégalais yi dégluwuñ la bàyyiwuñ la xel c'est parce que boo tuddee Ousmane Sonko rek loolu moo tax ñu mën a génn def sorti wax ci yow waaye kon du ñuy génn benn yoon di wax ci yow parce que amuñu sa jot ak yooyu waaw parce que ñun procès lañ wax man ndaw li ma ci xam mooy boo nekkee ndaw da ngay wuti ji loo xam ne nii procès lay doon mu nekk sabab bii waaye procès boo xam ne ni dal ci Ousmane Sonko rek ak état bi maanaam di wax rek ak di saboté loolu yomb na loolu nag ñàkk métier da koy waral soo amul métier amul dara lu nekk sabab bi lu dul rek chaque jour jàpp nga ne yow ab chroniqueur nga dèjà sax yow fi nga nekkoon yëpp bu fekkee Seneweb newoon nga fa voilà newoon nga fa doon def ay chronique nit ñi daal la bàyyi xel mais fi mu toll nii da ngaa dem ba soof nit ñëpp xam nga Sonko moom boo ko songee sànku loolu la gars yi di wax Sonko ku ko songu sànku voilà fi mu toll nii da ngaa dem ba maanaam yow fi da ngaa perte lépp ndax da ngaa wàcc sa yoon ndax fee Seneweb nekkoon nga fa di liggéey nit ñi daan la bàyyi xel mais léegi fi mu toll kenn gisatu la Seneweb nekkoon nga seen TV timit voilà xaw ma yaa nga fa la xam ne nekkutoo fa xam nga loolu yëpp maanaam ndaw bu nekkee ndaw day xam ne ndaw la day profité ci boppam day wuti ji métier dara du wees formation yeeg yëpp a ngi fi voilà waaye bu fekkee nii nga ko bëgg a jàppoo te yow yaakaar naa ne fi mu toll nii ngi ci monde digital lépp loo wax balay ngoon ñu weddi ko loolu kon yaakaar naa ni jërul ngay sonn ndax loolu moom du métier voilà bari na ñoo xam da nga leen a gis ñii ci site internet yi wala ñu nekk ci seen YouTube wala ci TikTok yeeg yooyu ñooñu dañoo am métier ñooñu dañuy liggéey ba wàcc wala heure yi ñu monté di dugal vidéo yi heure yooyu fekk na maanaam defal tun dara voilà waaye nag bu fekkee yow chaque jour saa su nekkee yaa ngi bëgg a attaqué réew mi ngi dox ñii ñu jox réew mi am nañ ci ñoom yaakaar ñun ñoo leen dénk réew mi nañ doxal képp koo xam da ngaa taxaw di leen saboote wala di leen indil ak en yow ci bopp yaay soof ndax biñ leen ko joxee léegi daa yàggut te ñoom 50 ans lañ jëm ak ñun defagul sax 1 an yow nga bëgg a toog di wax ak attaque mais da ngay dem ba soof nit ñi waaw dañ naan kan kii moom lu muy liggéey ndaw lii moom lu muy liggéey te yow ndaw nga lépp a ngi sa kanam waaye dara yow fi mu toll nii loo wax nit ñi duñ ko gëm loo man di wax nit ñu gëm yaa Pape Cheikh Diallo mi ngi lay corriger mi ngi lay indiwaat di la tegaat ci raay bi waaye dara voilà kon nag ku nar a sonn nga voilà nar ngaa sonn lool voilà ndax xam naa ni wax dëgg yàlla li gën a yomb nga waroon caa dem def loolu noonu defoo ko li gën a jafe ci nga nekk muy bañ état bi fi nekk bëgg doo gis li ñuy def voilà en plus lu ñu wax nga ni Sonko amul rek yow problème Sonko moom réew mi la amal problème réew mi voilà xam ne li koy xaar mais kan yaakaar naa ne loolu yow mii nga xam ne ni kenn xamul voilà ban métier nga am kenn xamul lan mooy sa métier professionnel voilà
nga nekk fii voilà tangal nit ñi léegi nag Sénégalais yi ñoo ko wax ñoom ñoo maar